Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex guddig juróom ñetteelu fan yéenañ ci mujjug weer wi gën bur may nu wér yor gudd fan sunu yéene yépp na sell mat guddig juróom ñetteelu fan yéenañ ci mujjug weer wi gën bur may nu wér yor gudd fan sunu yéene yépp na sell mat Baay Seex ci yéemek yàlla buur la yéemek weeru koor sellal na xol sellal na yuur sellal na biir sellal na bit ndimbal gu ànd ak ay ngëneel xéewal yu ni fanqal noteel pas-pas bu ni dollik cofeel ci sa jëmm ji yàlla nañ ko fat yërmande ak njéggal gu sax nanu dar ta dar ñañu yor ci pax bu nu juum ci jëf bu nu juum ci wax buur def nu ay kaamil yu mat yërmande ak njéggal gu sax nanu dar ta dar ñañu yor ci pax bu nu juum ci jëf bu nu juum ci wax buur def nu ay kaamil yu mat ak cant rekk kanu war ci yow seedeel ko suuf ak gaa yi kaw sa yërmande ngi nu dëkke gaw muy gaa yi fii faj suñ tawat seen tur di Nasrul Muminin gàncax ya ñoo leen xëy di jiin ñoo moom nataal bii ngeen di seen liggéeye tax ba ñu ñàkk jot seen tur di Nasrul Muminin gàncax ya ñoo leen xëy di jiin ñoo moom nataal bii ngeen di seen liggéeye tax ba ñu ñàkk jot liggéeye tax ba ñu ñàkk jot néew kàttan ak hémorroïde city garabam ya cam su ko fi wuti bul dem ci gaa yi xët-xëti ñi ko jekku dëgg ngi nii na pat néew kàttan ak hémorroïde city garabam ya cam su ko fi wuti bul dem ci gaa yi xët-xëti ñi ko jekku dëgg ngi nii na pat mboolem tawat yi gaar jigéen luy tax ba seenub der di niin mi ngi fii ci Nasrul Muminin moo xam ku yaatu te bëgg a xat moo xam ku yaatu te bëgg a xat boo bëggatee citron ni pom ku sa bopp leel kaay waay nu dem ku ci bëgg sab sëy mel ni lem gaawal ta woote ci yi limat gaawal ta woote ci yi limat ndimbal gu lëngoog ay njariñ xam-xam bu ànd ak xereñ fu mu lànge ak mbootum sëriñ ku ko ubbi gis kaamil bu mat ndimbal gu lëngoog ay njariñ xam-xam bu ànd ak xereñ fu mu lànge ak mbootum sëriñ ku ko ubbi gis kaamil bu mat ku ko ubbi gis kaamil bu mat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex